asalaamaaleykum waaw niñ ko defee woon fee sànq si waañ beeg yooyu noonu la ñu ñëw defaate ko fii ci paay laaj leen ci sëñ Touba laaj leen ci sëñ Issa Diène xool ñoom lan mooy seen xalaat waaw bisimilah. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. papa siyaar naa la de. moom sax kam la koy delloo. bàyyi ngi ci jàmm. maa ngi jàmm bu baax. nan nga dundee màggal. xanaa bëgg ci lool. màggal ren gi daa mel ni booy seetlu màggal guñ fi mos a màggal rek te mel ni ku ren gi ko dàq ndax màggal bu fekkee ne yàlla daa dogal nga fekke woon ko daaw su moom bàyyi la fi dégg nga maanaam diggante daaw ak ren lu ne xew fi lu ne nga gis ko fi yàlla moom bàyyi la fi dégg nga ba nga fekk waat ko nii ñëwaat ci bàyyi njaboot ko ci jàmm ak salaam dégg nga tal ko ñëw ña mën a ñëw ci njaboot gi ñuy ñëw loolu cant waru koo mën a féete kaw ñu ci am mbégte lool di ñaan nag seen rajo bi itam yàlla ko yàlla barkeel ci barkeem Diène def ci tawfeex ba li ngeen ci nisar lépp sans borom mottali leen ko defal leen ko ngëneel ak xéewal ak i tawfeex barkeem Diène jërëjëf. macha allah kàddu yi fi jug rafet na ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax yow xam nga ni buñ nee màggal gi jege si na wala màggal gi teru na lan nga yëg sa biir yaram en tant que murit. moom kay maanaam loolu kay ci gàttal mooy man bi ma xëyee ci gaaw bi yàlla daal ba ngoon dégg nga sama tànk day métti sama wóom ma ne man da tey jii de ndax man dinaa mën a màggali ginnaaw mooy xalaat comme jotaay bi nii ni ko jotaayee nii toog moom mel ne dégg nga dama nekk ci biir jotaay bi ca daara ji ca kër ga may daal kon daal li muy métti comme man bu ma demee damay toog rek te itam ñu bari dama leen dina mën a mel ko su ma sañoon dem ba gisee ak ñoom lu bugg tax sang bu tedd bi nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg ñu ñaan ci yàlla yónnent jëm Sëñ Tuubaa borom Diène yàggal taxawaayam ndax li mu def ci réew mi mu ne su ko wax ndax dafa mas a dégg muy wax di moom bi muy door a ñëw fee ba fi taxawal daara yi dañu moom waa Saloum yee mu bàyyi dañu ko ni daa dem Kajoor di nga ngir dafa wut mbooloo ci jamono yooyu mu wax ni man de bu fekkee dama doon wut mbooloo bu ma mu ko waxati woon dama bokk nag maam Cheikh Issa sax dégg nga ay jamono ba nu jamono te woon maa ngi moom sax muy wut mbooloo sax xalaat naa ne su ma ko ëppale du ma ko ëppale kon man wut mbooloo taxumaa jóg te it nag nan dem ba ca kanam loolu nag ñun feeñ na fee ndax boo demee daara ya lu mat juróom-ñaar fukki daara war na koo mat mbaa tuuti koy manqué tout tànk rek ci jàng li ñu ci jàng di alxuraan kenn xamul nu toll daara yi dëkk yooyu yëpp ñu ko fay def kon loolu kon kooku boo ko seetloo ñun ñëpp war na ko bokk ñaanal mu guddal yàlla sunu mu guddal fanam lool te wéral ko mu tul ko ci ndog boole ko njabootam gi mu ñu ànd dégg màgg dégg ba ñu koy mot yenam bi nga xam ne moom la yenu ngir yàlla jëm Sëñ Tuubaa rek ñu yenal ko dégg moo toog loolu noonu ko koy ñaanal. macha allah jërëjëf kàddu yi fi jug rafet na trop di la wax ni kontaan nañ ci yow di la wax nga wax ñu sa dernier kàddu lan la. waaw sama dernier kàddu mooy man Abdou Salam Diouf daal Salam Diouf laa tudd bu ma sañoon daal ñëpp nu bokk ñaanal sang bu tedd bi muy suñu Salam Diène yàlla yàggal ko fa loolu te mu ànd ak wér ak wérle musal ko ci am ndok musal ci njaboot gi musal ci bokki taalibe yeeg julli yi yëpp nag ñi am yéene ñëw ci màggal geek ak ñi amul te ñëw ak ñi amoon yéene te mun ñoo ñëw ñëpp ñu ñaan yàlla sa borom defal leen loolu lépp aw yiw fay leen aw yiw ci barke woon di barke Sëñ Tuubaa yow tamit yàlla bàyyi fi nga fekk ay màggal ci barke yonent bi ñu dem sunu deuxième xaw ma maam laa war a wax xaw ma sama jamaale xaw ma papa laa war a wax maam siyaar naa la. loo ci wax rek baax na. teemaak sama jamaale boobu. baax na mais maa la dàq de. wol ndaw nu seet waxam. mais noo def. sant yàlla bu baax. bàyyi ak ci jàmm. maa ngi sant bu baax a baax. naka màggal gi tey. màggal gi de moom neex na rek neex ak sant bu wér rek la ñuy boole ndax ku santu rek xaram nga. te ba ñu dalee màggal ba tey at mu dikk rek daa mu parce que man loolu xam naa ci dara
màggalu ren bii nii man xam naa ne neex na. màggal gi neexal moom te du ñaan yàlla fekk wat ko nag ay màggal mu ànd ak wér ak fekkee ak tal. di ñaan sunu sang bi nekk fii Cheikh Issa Diène yàlla wéral cëri may ko gudd fan bare. amiin xéewal yi gën a yokk ci barke yonent bi. amiin ñoo ngi koy ñaan Cheikh Abdou Latif mu yàgg fi loolu te wér ak i rakkam di ñaanal sëñ Abdou Salaam mu yàgg fi loolu te wér ba li nga xam ne naal na ko sémb ko mu eggale ko ndax mas na maa wax ni ma xam nga luy doomi diw ma ne ko déedéet mu ne ma rakkal niinul mu ne ma soo bëggee niin da ngay def na diw doon def kon la diw doon def ba niin noonu la def ndax Cheikh Issa moo waxoon ne dinaa fokk dëndi tàggaar foo ñu doon tëggee ndënd sëñ Abdoulaye samp na fa daara kon la Cheikh Abdou la sëñ Cheikh Issa bëggan defal na ko kon te li mu jëkk a def mooy wër réew mi tund bi Kajoor Bawol Siin Saalum bépp mag moo xam ne mas nga ànd ak Cheikh Issa mbaa bu nga mu ni dégg na daan du fekkee waxtaanam dana la laaj nga wax boobu su dëppoo ak mag ña ñu Saalum ak ña ca Bawol wax boobu lay jël téye ko noonu la gëstoo ma bàyyam Cheikh Issa ni mu dundee ba ni mu fi jógee ak ni mu doon liggéeyal sëñ Touba lépp ba mu xam ko teg ci tànkam ba bisu tey jii nag mosu ko wàcc boo gisee ñu naan sëñ Abdou Salaam bokkul ak nit ñi doxale bokkul ak ñoom doxale ndax moom la Cheikh Issa tegan tànkam rek fa moom la gis fa la teg tànkam comme li Abdou Salaam doon wax. moom nga ñëw di ko firndeel. waaw nee na bu fekkee bëgg na mbooloo ni ñu ko wute moo leen ko dàq moo leen ko dàq xam oto yu rafet kër yu rafet étage yu rafet su ko bëggan moo leen ko gën a xam ni ñu koy defee waaye loolu itteelu ko defar nit ñi xëttale leen loolu rek moo ko tax a jóg. kon su ma la déggee daal moom dafa dëddu àdduna. su ko affaire àdduna moom nee na boo ci. daraay àdduna safu. daraay àdduna nee na boo ci amee bu dee oto bu la mën a doxale soxla doy na néeg bi bu la mënee fajal taw ak naaj doy na mbubb bu la mënee fajal yaram bu ne doy na amu ci soxla ci yeneen moom daal Cheikh Issa bàyyim fa mu tegan tànkam ak maam Xaadimu Rasuul la mu bëggan ñaar yi moo itteem suba moo itteem ngoon ci la taxaw suba ngoon guddeeg bëccëg ci loolu ci lañu ko xam ci lañu toqi ci lañu yar. kàddu yi fi jug rafet na trop ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di la wax. man ay wax loolu moo tax waaye ma gàttal ko foofu rek. li nga fi wax moom leneen loo ci dolli moom mën naa xam ni màggal gi moom day demaat ba suba. kon ñu sant te gërëm rek tey ñaan mu ànd ak wér ak tal ak fekkee du fekkee ay at yu bare bare. léegi yow sa dernier kàddu moom lañ bëggoon a xam ci màggal gi rek. sa dernier kàddu moom lañ bëggoon a xam rek. dernier kàddu moom dikkagul ndax moom bëgguma dernier kàddu gi ñëw ndax dama bëgg a màggal ay màggal waaw. léegi nag looy mujjee wax ba ci kanam ba ma ñëwaat. li ma mujjee wax mooy sant tey ñaan nu fekkee ko ba déwén te déwén dàq ren. inchaallah waaw loolu laa ñaan. est-ce que xam nga ne bu ci kanam ay vers 18h dinaa ñëwaat parce que yaag sama maam ji nii non li ngeen fi wax non foo ma ñëwaat ngeen dollil ma. kaay ñu ñëw ci sunu kii laaj ko waaw maa ngi ñëw. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sang bi noo def. sant yàlla bu baax. baa yaa ngi ci jàmm. sant alhamdulilah. nan nga dundee màggal gi. nan nga dundee màggal gi. màggal gi sant yàlla jaamu yàlla comme ni ko sëñ waxee rek. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. maa ngi sant yàlla bu baax di sant Cheikh Abdou Salaam Diène bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba li mun naa dal Serigne Touba ak suñu saa ci toolu sunu borom bi di islaam yàlla sunu borom tabaaraka taala saxal ko fi yàggal ko fi wéral ko sax xëy na xër la waaye na fi yàgg lool ba dund lu kawe njort dund kiimaan ndax xam nañ ni bu ko fi defee sunu njariñ lay doon àdduna ak alaaxira day ñetti verso yoo xamante ni si benn bu ci nekk da ciy doxe noo xamante ni si roy ko ci ak romb ko ci day jafe waaye da nga ciy topp rek di ko ci xeeñtu muy wala ilmu wala xidmatu wala ibadaatu ni suñ borom tabaaraka taala joxe ñu suñ Tuubaa yoonu murit mu fondé ko muy xam-xam day jàngale ba nit ki xam ni muy jaamoo yàlla ak ni muy xamee lu sopp ak lu nu sib ak lu xaraam ba xam lu mu baax lu nu daganal ak lu nu tere
lan ngay wax ñuy ñëw di màggal si di lettu wala di wattu ay mot yu kenn xamul te sëñ bi tere ko ñii di sol ay mbaxane ñii def lu leen neex te sëñ bi tere ko en tant que dëkk bu doon di Touba yow lan ngay wax ci loolu. waaw dinaa ñëw ci verset boobu baal ma dugg ci sëriñ bi ba ci kanam. waaw ba tey. ba jeexale ndax ci doxalinam boobu ma lay wax mooy xam-xam boobu moo tax mu jaxasoo nit ñi ci ubbi daara tudde ko daara lislaam markas tarbiyat islamique loolu te Sëñ Tuubaa di wax ci xasida gi am na xasida gu ñu wax naa xattiyal yusilu muridu tarbiya li sil jalaalihi wa muridu tarxiya maanaam nit ki bala mi mën a yegg suñu borom dañ koo defar te defar gi mi ngi ci njëkk xam-xam moo ci njëkk boo ko jàngalee xam-xam ba mën a jaamu yàlla wala xidmatu topp ci muy liggéey ba am teraanga ju mën a dunde wala ibaadaatu jóg di ñëw doog di mën a jaamu yàlla wala ilmu wala xidmatu wala ibaada principe yi ci la Sëñ Tuubaa fondé yoonu murid moom la yare mag ñi mu àndaloon ba fusionné leen ba kenn ku nekk bi nga xamante ni si tamit dox nan ba gis ni muy defaree defar gi mooy lan mooy kum defar ba xam ne jikkoom doy na la mu yabal la ci barab boo demee barab boobee lan gis ci yow da leen di doy ban topp la loolu yàlla boole woon ci maam Cheikh Issa Diène ak ñeneen ñu mel ni moom. seetlu naa leen muy murid yi boo leen gisee rek naw leen ci seen colu ci seen waxin ci seen lépp. loolu dañ koy nuru seen kilifa Sëriñ Tuubaa kenn yëbu ko Cheikh Mouhamadul Mountakha da koy wax dañuy yàlla mi ko sàkk xam na ni kenn yëbu ko yonent yëbu ko xutbu samaan yëbu ko wali yëbu ko malaayika yi sax yëbunu ko Sëriñ Mountakha da koy wax kon kooku boo ko yaakaaree kon do roy ndax daana wax ni ci njaareem ni xëy na su ma leen dajalee di leen defar ba yegg ci dee leen ma roy def leen ni man seytaane léeg-léeg dana làqatu jaar ca ginnaaw ni kii de leen a bëgg a sonal rek waaye xam naa ni mun leen a mel ni moom mu ne ndaxam sax xam naa ko de waaye day tax rek roy ma day tax a raw sax maas waaye mun leen a mel ni man ndax faat ma kon murit bi gis ko naw ko kan yaakaar aju ca moom ngay xool muy Sëñ Tuubaa kum maasil jamono yóbboo ko kum bàyyi jamono yóbboo ko ku dajeeg moom fële ëllëg gi doo ko yab kon kooku moom nuru ko moom daanaka moom mooy nuru lu kàkkatar di wax rek lu nit lu mu làngu day daal di nuru ak moom. maanaam ni ko xale yi di waxee maanaam ku yab Sëñ Tuubaa da nga kaa fekk muy nelaw. déedéet sax loolu Sëñ Tuubaa sax fekk ko muy nelaw taxu nga ñeme koo yab. dégg nga kon dégg ngeen loolu. aw min ibaadati rabbi laa sharika lahu xal bi yu dabbiru ayyan turisil xikma la wax bu may nelaw sax damay jaamu yàlla kon kooku fekk ko muy nelaw sax taxul nga ñeme koo yab. kon loolu yombul ñoo ko déggandoo. waaw fekk ko muy nelaw taxul nga ñeme koo yab waaw maanaam moom yabeel du am ci moom ndax dafa mas a toog ci njaareem am na ci loo xam ne sax sëñ bi kii nu yar di Cheikh Abdou Salaam day aaye sax wax yenn baatin yi waaw da koy aaye. mais nga ñamal ci tuuti rek. daa mas a génn bisub Tamxarit ci njaareem ci kër gu mag gi fekk na jamono yooyu ca mag ñi bañuy kii Tamxarit bu jotee dañuy defar lu mel ni ab gàtt lu mel ni nag buñ ko defaree dañ koy tong-tong lu mel ni tong-tong def ko ay saam kenn ko ne jël sa bant teg kenn ko ne jël sa yóbbu sa kër mu génn yem ci buntu kër bi ci mbedd mi gis mag ñi defar mag ñi ba tong-tong mu woo sëñ mag ñi neen ba xam ngeen ni asona bi laa wax tubaab bi àgg na ñoo mën fii waaw ba xam ngeen ni asona bi àgg na ñoo mën fii ñu ni tekk mun leen waaye boobu kat yàlla leen a tuxalal jënañ jëm jur saa jos ji jooja dem jaamu ji yàlla ñoom ñu ne fa di kër yi waaw kon loolu leneen la waaw loolu dëgg lu ñuy wax ci xëy na li nga ni mosal ñi rek waaye moom sax borom jotaay bi bëgg ko moom ci boppam nit dafa am loo xamante ni si muy ñetti principe yoo xam nit du ko ci dab waaye jagleelug yàlla la muy Cheikh Abdou Salaam Diène yar du ci ñee kenn ndax yarul kum yar ba bàyyi la doo doon li tubaab di wax doo maam comme Zahir laa koy waxee doo doon ngaaka doo doon seer doo doon jondoo waaw doo doon ngaaka doo doon seer doo doon jondoo noo mel dalaa neex mais principe bi mu la teg boo ci tegoo ku la gis dana am benn impact boo xamante ni dina ko gis ci yow boo xam ne gis ko ci ñoom parce que moom nekkul ni daf ni tërbiya ak njaam la day jàpp ne profito liggéey loola ba nga te déedéet moom bu la bàyyi nga mel ni doomam la bëgg waaw te it xam na ni bàyyi sori na ci njaboot sori goo xam ni la mu yéene doomam dëgg du ko mën a def ndax xol bi da ko jeex moo tax day jël moom tam doomam sànni ca keneen ku mel ni moom
nga xam ne kooku moom juru ko da koy def comme ni mu lay def yow kooku doom du ko mën koo def da koy def doomam. yow moom du ma yem ak yow fii parce que xam naa ne bu ci kanamee dinaa ñëwaat ngox ma yu gën a xam naa ne yor nga yu gën a xóot yi mais faw ma cuqala pour nga ma wax ma ci donte waaw mais xam naa dinaa la si laaj léegi sa kàddu gu mujj lañ bëggoon xam la ba ci kanam ba ma ñëwaat. de kàddu gi yàlla nañ ko saxe ay téeméer at rek yow nañu def saa boo ñëwee fekk ñu ci sëriñ bi boo demee bàyyi ñu sëriñ boo desuwaat fekk ñu sëriñ ba ma téeméer at di ko ñaanal borom jëmm ji nga xam moom kër gi. kon yéen daal yàlla na ko suñu borom yàggal wéral ko. yéen daal su ma leen déggee sëñ bi rek. waaw ba li moom bu fi yàggee ñu yàgg fi ndax daanu ñaanal moom yàgg fi waaw yàlla na fi yàgg ñun ñëpp rek. allahumma amiin li mu yéene yàlla na ko suñu borom may kattan gi ak wér gi ba mottali ko te nu ànd ko ak moom ci doole sëriñ Tuubaa xasida yi barkeb alxuraan barkeb Cheikh Issa Diène barkeb maam yu baax ya ñeen àndaloon. ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. waaw xéwal yi gën a yokk. ndax gudd fan ak wér moom li tax ma njort ni dina ko am na lu ma ci xam man waaye du lu may wax fii waaw man am na lu ma ci xam. ndax dañ ma ko wax. mais xam naa ne après di nga ma ko dee boo ko waxul fii déedéet defal nànk déedéet defal nànk. gépp la du ci moom dong ci njabootu si Issa gépp. mais boo ko waxul fii di nga ma ko dee de. avant incha allah kon boog mën na jox ni waa Daara J TV ñu def noonu parce que kanam incha allah ñu doxantu côté Jumaa ja laajte sunu mbokku murid yi nan lañ dundee màggal gi lan lañ xam ci sëñ Touba ak yu bëri sax dinañ ko laajte incha allah ba ci kanam merci Daara J TV.